salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp donc live bi dama koy def ci événement bi am tey mooy publication interview bi nga xam ne Boy Djiné amal na ko ak Khalifa Diakhaté donc audio la mujj la njëkk a génn après ñu génn ko par vidéo donc je pense que 50 minutes la def dafa am ay jàngat yoo xam ne walla ay questions sax c'est plus des questions que ay jàngat yi nga xam ne vidéo Boy Djiné bi daf ma si xiir daal dama liiruma interview bi yëpp mais am na ay séquences yoo xam ne nii déglu naa ko si rajo bi li ma si jàngat mooy nan la interview bi mel nii mën a am si nit koo xam ne moom la ñu wax fi ñu toll nii most wanted c'est-à-dire criminel bi ñu gën a wër ci Sénégal moom moo def interview mu jàll ci réseaux sociaux yi ci organe boo xam ne ni xam nañ ko muy ITV ak journaliste boo xam ne bu mag la boo xam ne yàgg na aussi yëngatu ci affaire crime parce que xam nañ ko si ay reportage ay documentaires yu muy def jëmale ko ci loolu. léegi d'abord dama gis image yi mooy bu ñu wanee ay photo ne comme fii la Boy Djiné jaar mooy kii bi poteau électrique bi corde bi et puis mur bi ak barbelé yi donc fan la fa Boy Djiné mën a jaare man je me pose bien des questions parce que corde bi bon sew na je pense aussi que Boy Djiné il doit avoir de la force parce que en général boo xoolee corde moom mooy lu gën a metti ci entraînement benn corde rek nga jàpp ko mën a jaar foofu il faut que nga am vraiment ay épaules yu baax a baax ak entraînement bu baax a baax pour quelqu'un boo xam ne nee na moom da doon def grève de la faim la nekkoon donc ça veut dire que am waral am doole boobu donc corde bi normalement ci cour bi la nekk donc heure normalement boo xam ne nii cour bi dañ see fréquente la waroon doon koo xam ne dañoo nekk isolement xaw ma configuration comment dirais-je prison bi mais normalement prison bu cellule de isolement warul jege cour bi donc ça veut dire war na sori. donc comment est-ce qu'il a pu mu génn ci couru kii bi cellule d'isolement bi traverse ko kenn gisu ko ñëw ba ci cour bi pourtant xiif parce que doon def grève de la faim am doolewu benn corde ret yow sa te loolu li moo koy def mooy avant bras ak épaule nga xëcc yéeg xam nga boo yéegee ba ci kaw ci barbelé bi nga bàyyi corde bi jàpp ci mur bi xam nga barbelé yi xotti la nga traversé barbelé yi tëb xoosuwoo gaañuwoo amul dara daal donc te boo gisee Boy Djiné ci interview bi bon il a l'air vraiment d'aller bien donc son visage ku doon def sax nu mu tuddati grève de la faim pense que ku ko image mu yàgg yee dafa gën a am yaram par rapport ak image yu interview bi quoi. beneen bi mooy li nga xam ne ni moo am ci interview bi d'abord est-ce que bu nekkoon ne Pape Ndiaye moo nekkoon libre dem def interview Boy Djiné bi est-ce que dina libre est-ce que dara du ko ci fekk li tax ma poser question bi mooy Pape Ndiaye gis nañ information yi génn par rapport ak procès ni mu demee bi mu bëggee wax ci moom ak Sangaré wax na ci Sangaré mais bi mu demee bay wax ci procureur juge bi ma ne ko bu may ko benn yoon mu wax ci procureur pour sa défense gis nañ ne aussi au départ li nga xam ne moom lañ ko doon topp muy chef d'inculpation yi am na leneen lañ ci toftal ki nga xam ne moom moo la yoraloon xaalis normalement boo yoree leen xaalis te ñun ñëpp ñi nga xam ne personne simple la ñaa nit yor la xaalis boo demee mu porte la plainte boo demee dañaan lan la affaire civile ok kañ nga ko mën a fay parce que bu amul loo xam ne nii dañ ko bind mu wane ne moom dafa jël xaalis bi bind ko ne effectivement damay def ay jéego pour ñu bàyyi yow sa détenu donc amul preuve lu ñuy wax preuve matérielle boobu noonu mooy tax ñu mën ko topp pour lim def li ñu wax ne moom la def moom mooy escroquerie donc moom nee na lebal la ku jigéen ki dindi na xaalisam pare ne moom topp ko ba dara parce que retiré na plainte am donc comment se fait-il que ñu condamné ko pour loolu ñu condamné ko à une peine de prison ferme pour au départ pour man
histoire boo xam ne nii histoire civile la quoi parce que ñëpp retiré wu nañ maintenant après bon ku xool c'est comme si après moom am na loo xam ne nii dañ ko fay toppee lu nekkul ba pare boole woon nañ ci aussi ne amoon na genre du outrage à magistrat mais je pense que chef d'inculpation bu gën a exact si kii bi mooy c'est comme si da doon taxal deru magistrature n'est-ce pas et que même si biir procès bi 2 jours yee passé turu Téliko génn na si biir procès bi ñoo xote loolu noonu nekkul ci dossier bi n'est-ce pas et aussi am na ci PV bi li nga xam ne dañ ko bind comme commentaire la ko PV bi yow li nga wax la ñuy génne donc bëri na affaire yoo xam ne nii vraiment xaw na lënt maintenant damay jël Pam Ndiaye la moo tax ma boole ko si c'est une affaire qui n'a rien à voir dafa am benn affaire bu mu leen di wax boo xam ne amoon na en France si benn criminel bu tudd Jacques Messrine dans les années 70 donc moo nekkoon criminel fin année 70 moo nekkoon criminel bu gën a mag France donc Jacques Messrine moo nekkoon aussi koo xam ne saa ñu ko jàppee comme booy dina dafay rëcc donc moo taxoon rëcc je pense que boo leen demee YouTube ngeen def Jacques Messrine MESRINE di ngeen gis ay documentaire am Jacques Messrine dafa jaaxaloon police jàppoon ko bi ñu ko jàppee mu rëcc bi mu rëccee en 1978 benn journal moo amoon mu ñu wax ba léegi mi ngi am sax muy Paris Match daal def article boo xam ne daf ko génne benn interview boo xam ne ku jigéen ki ko defoon mi ngi tudd Isabelle je pense Wagen donc bi ku jigéen ko defee interview bi ñu bind ko comme article juge d'instruction dafa topp ki nga xam ne Philippe Patchi moo nekkoon à l'époque rédacteur en chef u Paris Match mu topp ko pour délit ñaari délit mun nañu wax chef d'inculpation bon benn bi moo nekkoon ne apologie de vol qualifié la et meurtre n'est-ce pas keneen sax lañ topp deuxième bi mooy moom dafa génne loo xam ne nii bi ñu dégloo interview wala bu ñu liiree interview Jacques Messrine bi da doon dédouané wu c'est-à-dire topp nañ ko ay crimes yoo xam ne vraiment ay crimes yu audio la woon ay nit ñu laxoon xam nga ay nit ñu gaañoon mais ci interview bi Jacques Messrine da doon wax comme si moom lépp dara defu ko même chose lañ constaté aussi si Boy Djiné parce que Boy Djiné boo dégloo li muy wax t'as l'impression que quelqu'un boo xam ne vraiment il subit une injustice et aussi effectivement boo xoolee chronologie bi am na une certaine injustice bu muy subir par rapport ak dossier am loolu li mu wax vraiment bu nekkee dëgg la amuñu droit ñu juger ko ci dossier boo xam ne dañ ko réeral fekk dossier boobu noonu jugé wu nañ ko ba pare donc bu ñu toppee loolu mooy Paris Match moom toppoon nañ ko ba war ko daan ba 300,000 francs à l'époque 1970 donc loolu ay millions d'euros la jamono ji quoi bi ñu ci tegee ba ay côté novembre ñu topp journaliste bi nga xam ne mooy Wagan mi defoon interview bi journaliste boobu dañ dem ñu jàpp ko mooy journaliste bu jigéen la dañ ko jàpp tëj ko je pense en garde à vue ñu koy topp pour apologie de vol qualifié et de meurtre en plus de recel de criminel recel de criminel moom mooy ku jigéen ki xamoon na normalement bi defee interview fan la ki ñuy wër mu nekk donc nan la mënee xamee fi nga xam ne ki ñi koy wër mu nekk fa di làqatu mu dem fa ba pare informé wul police tey man mii su kenn rëccoon sama xarit mu ñëw sama kër te waxuma ko police yëg ko mën na ma topp pour recel je pense de criminel wala recel de évadé wala recel xam nga donc parce que xam naa ko damay nekk genre complice laay nekk par rapport ak moom crime wala délit bi mu def muy évasion parce que képp koo xam ne am nga ci information bu leer war nga ko joxe maintenant est-ce que Khalifa Diakhaté moom xamul fi Boy Djiné nekk wala dañ ko solal kagul xam nga wala Boy Djiné moom moo ñëw
ITV wala dañoo convenir benn endroit toutefois est que am na lien bi donc soit moom da ko woo c'est-à-dire Boy Djiné je pense pas que Khalifa mu njëkk ko woo mais Boy Djiné mu njëkk a woo Khalifa bu ko woowee même sans pour autant que ñuy dem di jàpp Khalifa wala whatever je pense police mën def réquisition xam kan moo ko woo même bu nekkee am na intermédiaire ba pare comme li ñuy wax ñu trianguler fi mu nekkoon c'est-à-dire zone bi mu nekk dem fa la laaxatu même bu nekkee dafa yore numéro privé mën nañ ko trianguler ba pare fi mu toll nii on fait croire que effectivement mooy la personne la plus recherchée donc comment peut-être que la personne la plus recherchée mu génn waxuma la interview bu nekkoon interview audio rek quoi mu naan ok day nekk comme WhatsApp rek benn WhatsApp après nga def sa interview xam nga doo xam fa waa ji nekk mu envoyé la ko après yow nga jàllal audio bi wala sax mu nekk comme nii nga def jël sa vidéo ngeen def benn je sais pas entretien par vidéo tu vois après nga envoyé ko mais caméraman mi ngi fa donc Khalifa mi ngi fa donc Khalifa normalement war na xam fan la Boy Djiné nekk maintenant après bon peut-être certains me diront que entre-temps liberté de la presse évolué na loolu je demande bien à ce que peut-être ñi nga xam ne ay juristes lañ wala ay journalistes lañ peut-être loolu nañ ci am réponse mais ce qui est louche mooy et bu ne je pense que bu ko keneen defoon ñu bëgg ko topp même bu nekkee ne dañ ko entendre parce que war nañ ko pour man même bu nekkee c'est à titre de témoin wala à titre de kii donc war nañ ko mën a entendre après ñu bàyyi ko par rapport ak waa ji nga xam ne nee nañ am na affaire yu bëri yu ñu def ñu war ko juger mu génn daw nii sans dara tu vois donc affaire bi c'est louche vraiment événement yi bon envergure bi mu waroon am gars yi cadre Dakar xam nga kii ak yooyu pour cette Boy Djiné bon ñun sentiruñ ko donc moom aussi il est très fort xam nga quartier haute sécurité xam nga nga rëcc ak corde tu vois chapeau Boy Djiné maintenant aussi nit ñi ñu si bëri boo leen laajee je pense que sentiment boobu la mooy déglu lañ ko xam nga da nga koy yërëm da ngay compatir xam nga mais toutefois est que Boy Djiné il a fait des délits même bu ma waxul crime il a fait des délits yoo xam ne nii condamné nañ ko c'est-à-dire criminel la peut-être sàcc peut-être que nekkul criminel boo xam ne il est violent comme certains l'ont dit donc du utiliser arme ak yooyu mais day def loolu donc à aucun moment ci interview nangul na amandé parce que foofu aussi bon je tire mon chapeau à Khalifa parce que Khalifa il lui a bien posé les questions c'est-à-dire jëm na ko wax na ko sàcc ban sàcc lañ la mës a tooñ wala lañ la mës a accuser mu nekk dëgg mais il a jamais voulu utiliser le langage de sàcc xam nga dafa bëggoon juste ñu ne moom day fréquente groupe yoo xam ne moom dafa weex donc à chaque fois dara am fa donc moom lañ koy ràng te moom bu ñu ko ràngoo moom dafa dëgër fit ba moom day dafay nangu ràngu lépp quoi et je pense que loolu noonu bon après ñiy déglu ñooy mën a xam li nga xam ne c'est comme ni ñu mën a ne ok waa ji kat buñ ko jugement bi ñu rendre ko après mu jeex xam nga affaire yi réer nga ne kii li mu wax dëgg la même bu waxee aussi loo xam ni dafa safaanoo li mu wax bon dafa jubul am nañ xel boo xam ne ni mën nañ tirer le vrai de l'ivraie quoi n'est-ce pas donc c'est ça que je disais donc que je voulais dire di masawu Pape Ndiaye ak famille yëpp tu vois di wax ne bàyyil ko mu njibbu këram deful dara ba pare comme li la Guy Marius Sagna waxoon rek ne et je pense que bon c'est mal tombé que journaliste waroon na dem Rebeuss xam nga au moins moom mu gis parce que Pape Ndiaye waxoon na ko ne ko man ne kii bi woon nañ ma nee nañ tel nombre de personnes ñoo fa nekk donc bëriwuñu Guy Marius ne ko man mi fa nekk xam naa yow maa ngi da nga waroon def délit boo xam ne délit bu oyof la nga dem fa bu ñu la tëjee comme ça yow di nga mën dund loolu donc am na occasion pour def ko mu xool traitement bi te bu génnee nag bon mu bañ a def comme yeneen journalistes xam ne génn nañ ne ñoom gis nañ conditions yi metti na dinañ ko xeex après nag far bon mujj ñu def loolu quoi loolu maa ngi leen di gërëm ku nekk tur ak sant.